bismillahi rahmaani rahim képp koo xam ne bëgg na sunu borom tabaaraka wa taala defal ko wërsëg wu yaatu lool na bàyyi xel ci secret bi nuy fas yéene ànd ak yéen di fukki tuuri yàlla sunu borom tabaaraka wa taala yoo xam ne nii ñu leen koy fas yéene leerale képp koo xam ne ñaane na ko nii moom sunu borom tabaaraka wa taala faw li nga bëgg nga am ko incha allah. bala ñoo tàmbali maa ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah te mooy nuyu bu nu yàlla boole may am yaakaar ne dangeen ma fay nuyoo ci seeni commentaire ci waa aleykum salaam ndax nuyoo dañ ko sopp lool waaye fay nuyoo faratale ci jullit bi. ginnaaw loolu maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi dellu di la ñaanal ci soo ko aimé lépp luy sa soxla lépp luy sa aajo àdduna ak alaaxira boo aimé vidéo bi yal na la ci sunu borom tabaaraka wa taala bett ak fajug aajo gu yéeme lool. kon ñi ngi ñaan ngeen aimé vidéo bi incha allahu taala ndax am bi da ci am solo lool mooy waral bés bu nañu wax njëriñul am fi mu ne seetaan vidéo bi aimé ko mën nañ ne moo ëpp solo ci seetaan vidéo bi sax abonné ndax boo aimé rek am yi suñu bëriwee rek mooy waral YouTube di ko partagé waat yeneen utilisateur yoo xam ne abonné wuñ ci yow mooy waral seen machine yi di ko jàllale waat ku dugg internet dajeeg moom loolu mooy waral vie yu mën a bëri njëriñ yi nit ñi mën koo jot bu baax ak yeneen incha allah. kon emal su ko defee nag fukki tuuru yàlla yii la su ngeen ñu dégloo ñu jàngal leen ko naka lañ koy defee incha allahu taala. saa yoo jullee suba ba noppi jàngal tuuru yàlla yi fukki yoon yallaahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa xudduusi yaa waduudu yaa jabbaaru yaa ganiyu yaa razaqu yaa basitu nga wax ko baamu ko lu tolli ci fukki yoon ba noppee nga teg ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii ngay jàkkaarloo allahuma salli wa sallim ala sayidina muhammad salatan taxullu biha qudati wa tufarriju biha kurbati wa tamhu biha xatiati wa taqdi biha xaajaati. ñaan gi tamit nga jàng ko fukki yoon maanaam julli ci yonente bi la nga def ko ci siira bi def ko lu toll ni ci fukki yoon boo noppee nga ñaan sa soxla incha allahu taala xëy sabab lu ji nga xool bala ngaa dellu si waat sa kër li la suñu borom tabaraka wa taala di defal. kon ñu ngi leen di sant te di leen gërëm. képp koo xam ne bëgg naa def listixaar à distance leerlu ay mbiram tabiam bidiwam ay saraxam wala ay gàllankooram su wootee ci numéro bi dinañ ko defar jaaro dinañ ko defal jaaro bu ñuy joxe mu aju ci wàllu wërsëg bayre ak kaaraange gu yéeme lool wërsëg gu yéeme lool ku ci ittewoo soo wootee ci numéro bi garabu kër gi kattan ku néew kattan kuy gaaw a yëg boppam koo xam ne dafa nam war a dëgg dafa des daal yooyu yëpp yàlla dimbale nañu ci. képp ku sunu borom tabaaraka wa taala dogal yooyu nekk ci yow wala yeneen yoo xam ne ay jullit mën nañ cee jëflante incha allahu taala boo accès des na ci mën a jàppalante ak yow ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. assalaamu aleykum wa rahmatullah.